Wally ak Pawlish xam nga tout à l'heure wax nga ko voilà donc ñu amoon fi benn altercation maanaam am Wally indi Pawlish encore mais ñu dem ba à la fin affaire bi ni mu mujjee bett askan bi loolu loo ciy wax. Modou wuy woon naa la ko si sama dernier kii bi interview bi. yow da nga ñëwoon doon dalal ci Pawlish dal nga ci bu baax baax a baax. parce que nee naa la Pawlish dof la te tey laa ko mën a wax. Pawlish lu ko nekk dof gis nga ni ko Wally Seck bëggee Wally Seck Pawlish yow xam nga ne kenn xajul seen diggante kon tey boo taxawee ne Pawlish dof la day jaaxal internet yi lay si. xam nga daf ma ne Pawlish dof la parce que dafa dem ba wax bi mu si wax mu si déborder la nga xamante ne waxuwul parce que am na ni naan xel bu ñaaw nit mën na wax benn wax xel ñaaw si parce que am na moo yum doon génne yum demoon bay génne loolu bokkutoon si kii bi si wax ji foofu moo looloo tax ma doon wax dof la mais aussi tamit waxoon naa la ne lii nii muy def yëpp dafa xew yi bëgg a xewaat si tu te rappelles waxoon naa la lool. da nga jàpp ne lii showbiz la woon nii quoi. la woon nii même lii bu waale bi nii sax man nga jàpp ne lii même bu Wally bi ak Sadio Mané bi aussi tamit dina ko yóbbu coow lii parce que TikTok ak dala yóbbu fu ne international ñëpp koy suivre yaa ngi comprendre lii nii mën na gën a yokk niveau Wally wala soit mën na gën a yokk niveau Sadio Mané si wax ji rek. kenn ci xewiwul. non kenn si xewul mais nag. Wally célébrité la Sadio aussi célébrité. mais nag instant yi pour le moment bu ñu dans le cadre logique nii Wally moo gën a xew Sadio de. moom nga bëgg. non moo gën a xew sax parce que instant yi Sadio xam ngeen ne ay kiyam jeex na balam jeex mais nag il est international moom vraiment mais pour les dans le cadre actuel. waa nga ne Sadio ay. non Sadio instant yi ki nga ko gëj a dégg. mais bu ñu bëggee tey bu ñu amee tey coupe d'Afrique moom bu ñu amee tey coupe moom def na ci rôle bu am solo. mais jamono boobu nga wax quoi jamono coupe bi boobu dafa xew mais pour de nos jours laa wax de nos jours Wally moo gën a xew taw bi ci kii Sadio Mané yow kay nga gëj a dégg yow instant match Sadio Mané match bi passé Sénégal bi est-ce que football na. loolu mais loolu bu footballul aussi tamit bul yaakaar ne Sadio ñàkk a xew moo tax mu kii ko plus day may jeunesse yi ak ñi nekk ci ginnaawam chance rek. mais bu fekkoon ne mu ngi xew ba léegi day nekk sur le terrain. mais xam nga am na fooy tollu Wally bul jaawale Angleterre ak pomme de terre Wally dafa am ay xale yu nekk ci ginnaaw donc pour mu teg leen loxo pousse leen il faut mu xaw a wan a ginnaaw tuuti may leen ñoom ñu jiitu n'est-ce pas waaye yow da nga bëgg toujours mu nekk au devant tamit. parce que le lion à chaque fois il est le devant il n'est jamais derrière. nga jiital ay ndaw boo bëggee tamit ñu àgg fi nga war a àgg il faut nga xaw a jiital leen sa kanam yow tam nga toog seen ginnaaw bi man dama yaakaar ne taxawaay boobu la Wally taxaw la Sadio Mané taxaw woon kan. non Sadio Mané moom wax dëgg parce que carrière football aussi tamit da nga xam day jeex de même carrière musique aussi day jeex de yaa ngi dégg du la ba jeex mais aussi tamit comme fi ma la waxee fii fi ma la waxee instant yi ku gën a xew te xewul boo xoolee rek xam ne Wally moo gën a xew te aussi tamit moom ba mu xew ba léegi mu si terrain bi yaa ngi dégg te aussi tamit am na nekkul ne ay Wally kese mooy woy am na ñeen ñi woy mais moom c'est le centre du peuple tey buy tëgg tey keneen kuy tëgg tey da ngay xaar soo Sidi Diop ku temps pour mu doon tëgg Mbacké mu doon tëgg Kaolack mais boo gisee stade bi feesul mais Wally fu muy tëgg day fees teel. dañ ñëw ci diggante Wally ak Pawlish bi après ñu ñëwaat ci yoonu Wally Pawlish seen showbiz bi est-ce que loolu buzz jar na li ñu doon wax ba ay mots comme ni nga ko waxee tout à l'heure ay kàddu yu xaw a tegginu doon ci génn parce que Pawlish dem bay déraper ay Wally na wane doomu diwam bi du ko mës a wane dem bay jooy ay waat Seydina Mohamed est-ce que loolu showbiz jar na ko bëgg a siiw est-ce que jar na loolu moom am na si ñi nga xamante ne jaral na leen ëppal na leen ko sax ñi nga xamante ne ëppal na leen lool mais man Wally de Bambey Oji digne de mon nom ah loolu jaral parce que aussi tamit les images ça reste après te aussi tamit ëllëg da ngay am sa famille te aussi tamit loolu après archive yi day génn kon nag
nu mu mën a demee war nay teggi ne daal di rafet nay teggi ne waaw nay teggi ne quoi parce que fii dëkku teraanga la dëkku islam dëkku Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul la dëkku Cheikh Ibra Fall te ñun suñu bopp muy buntu Cheikh Ibra taalibe nañu xamee te aussi tamit ak yar ak teggi ne moo tax lépp rek dama baar man su ma bokk nay teggi ne man foofu laa kii affaire yi daal xaw a ñàkk teggin parce que dem ba si waat ay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ba ci seen yaay bi ko jur sax Pawlish dem na bay waat ci yaayam bi ko sukk jur xam nga rek ak yooyu noonu donc loolu moom vraiment te nit que loolu waat yi muy wax nag boo ko déggee da naan kii c'est vrai li muy wax c'est vrai moo tax ñu naan seytaane wax dëgg mais yàq nay xalaat moo tax à chaque fois li ngay wax da nga ko war di xool di ko xoolaat baax jarut ay waat li ngay wax boo ko gëmee naka gaa yi gëm bu ko gëm na ko gaa yi bañ a gëm mais jarut ay waat parce que nee na waat mooy war a nekk dernière position xam nga en plus di si waxal sosol nit ki la nga xamante ne c'est pas vrai wëlbatiku xam nga ñëw ngir lan bëgg buzz ak xew parce que des réseaux sociaux léegi yooyu moo si xew gisoo am na benn femme boo xam tiktokeur xam nga rama mannequin kooku dama koy si des fois damay kii day sol la nga xamante c'est trop sexe sol baa laa wax de aj mbubbam mi boo gisee tiram bi ndàmpaay bi nag dajji si biti ana njaay bi yàlla ma yàlla baal ana ya xool nga ana njaay yow maa ngi jégalu mais loolu c'est pas joli bi nga gisee vidéo Wally bi ak Pawlish bi ñu bokk oto bi ak Amaro tak première réaction bi nga njëkk am noo ko dundee non man damaa xamoon ne man moom bettu moom parce que xamoon naa fi lay mujjee parce que xamoon naa ne saa waay dafa xew woon bëgg bës Wally bëggat kaa teg si ak sa xam nga parce que Wally ku teg si loxo da ngay dem xam moo tax ma ne lii fii lay mujjee bettu ma quoi en fait bettu ma jàppoon nga ne show bi parce que ñun ñi ne si milieu bi xam na